أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di ñëw rek di arfu di ñëw di bàyyiloo xel ki nga xamante ne mooy Doudou Sané si jëf yi nga xamante ne jëf na ko li ñu yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon rek mooy képp koo xamante ne gis na munkar mu ne na nga ko dindi sa loxo wala nga wax ko ba mu deñ wala na métti lu ko kon su ko defee rek Doudou Sané ñu koy bàyyiloo xel bu baax a baax mën na am mu doon loo xamante ne ñàkk xam la mën na doon tamit loo xamante ne jumte la waaye nag li mu def ñaaw la lool parce que alxuraanu karim moom lu màgg la fa yàlla subhanahu wa taala lu rëy la alxuraanu karim mooy sunu dund amul lu mel ni moom alxuraanu karim li borom xam-xam bi waxoon rek nee na afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaxu fihi maalu mu ne xiraatul quraan inda annaasi waaw lii gën la wax afdalu ma yutla lépp loo xamante ne dañ koy jàng wala ñu koy wax wala lépp loo xamante ne ñoo ngi koy génnee di ko dépensé amul lu mel ni alxuraanul karim alxuraanul karim dara mel ni moom moo tax mu ne laysa yura alal ardi ka mislihi mu ne doo gis ci kaw suuf lu mel ni alxuraan ngir màggaay alxuraan ngir alxuraan sellalte bi alxuraan karim am lépp loo alxuraan bàyyiwul dara lépp loo bëgg pour faju pour ñaan aajo lépp loo bëgg moom ci biir alxuraan kon nag su ko defee rek su ma nee na tax na ñaan waaye nag comme li mu def nii di bind alxuraan di ko ngemboo loolu ma wax dëgg yàlla ñoo ngi koy bàyyiloo xel bu baax a baax xam ne loolu lu xaraam la kon su ko defee rek ñoo ngi wax waa CNG ñu bàyyi si xel bu baax a baax ñii di bind alxuraan di ko ngemmoo pour ñëw di bëri ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waa CNG tamit ñi nga xamante ne ñoo fi toogal diine bi tamit ñoo ngi leen ni bàyyiloo xel tamit ñoom tamit ñu génn wax si pour lii mën a dañ bu dul lool rek ñeneen mën na ñëw jëfee jëf jooju kon su ko defee rek képp koo xamante ne mbër nga ñoo ngi lay bàyyiloo xel alxuraanu karim dekul pour fo alxuraanu karim lu màgg la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax su ko defee rek di jéggulu ñëpp nag pour laay biir rek lañ ñëwoon di laay biir waaw parce que addiinu nasiha diine laayante biir la moo taxoon nag ñu ñëw di laayante biir suñu mbokk ki nga xamante ne mooy Doudou Sané amul dara loo xam ne jàppal nañ ko waaye nag mën na doom juumte su beneen yoon mu bañ ko def rek parce que ñi nga xamante ne seen xol tooy na bu baax wax dëgg yàlla am na ñoo xamante ne ñi xam daraja alxuraan ñi xam valeur u alxuraan wax dëgg yàlla am na lu leen métti bi ñu gisee image boobu am na lu leen métti bu baax a baax kon nag na jéggalu na tuub na génn wax su ko defee rek di ko moytu di ko loolu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala